Assalamu alaikum mbokk yi andal chaîne YouTube Daari Al-Qur'an ñu leen di nuyu di leen ziar waytam di leen bal haq di leen bal di ñaan Yalla bo leen bal jéggal ñu suñu bakkar nangul ñu suñu koor ci barkeb Al-Qur'an mbokk yi ñu ñëw ci leçon yi comme niñ ko baaxo def xam ngeen ni ñi nekkon ci naka les mëna def ba baat bo gis xamé ko naka les mëna def ba mëna ijjal sa bop naka les mëna def ba bo mën té kamine mëna jangal sa bop kon duñ ñëw tay luddul ci nan lañuy bolé ay bal batay encore di la demandé bo di abonné go dañay bëss fofu di bénn s'abonner nga la tek ci bouton j'aime bi tek ci bouton notification moy tax bép vidéo bo xamanteni duggal nañ ko nga mën su jot di ñaan jëfël bu ko défé dem ci tableau bi comme nañ nga gëssé tableau bi baaj yoy dañ koy idji bolé ko comme niñ dan def toujours rek baaj yi dañ koy idji ba fa dañ koy bolé après bo gisé bob mi ngi tambalé mi nek a nga am ci kaw all xam nga bi yalla rolé na ni all a all nga bolé ko mu nek all all nga am ci souf bi an tu mu nek bintu nga bolé lepp mu jox la al bintu ba di yep dañ nga jangon nañ ko al bintu ñam benen bi ta ah gis nga ah ah lu bu nga boole ko mu jox la tah lu bu gis nga tah lu bu tah lu bu benen bi sop di a al mu nek al ba kho ra mu nek al baqara benen bi sop di a al al ka al bu al kalbu ñu bin bis dig bi ya ah nga bolé mu nek yah ya ah ru su gis nga su dañ koy tuddum leer bokk tak su mu nek yah rusu a al nek al gha ghal gha na ma mu nek al ghana ma al ghana ma benen bi stop di a al nek al ja ma lu al jamalu al jamalu benen bi stop di ya ah nga bolik mu nek yah mi lu yah mi lu yah mi lu ñew bindi bis souf ñi am fa a al nek al al ha ha to ba mu nek al ha to ba al ha to ba al ha to ba benim sop di a al mu nek al wa la du al wala du al wala du bem stop di ya ak tu fu ba balek mu nek yak tu fu bem stop di a al nek al wa ar da mu nek al war da al war da bu ko defé xolaat ko da ñëwaat
waa mbokk yi tane dañuy ñëw rek boole ko mu jàll, dañuy ñëw rek wax lépp boole ko, ndax loolu dafa nekk loo xam dañ ko war a tàggatu, ñëw rek gis baat ñëw rek boole ko dem. Al bintu, al bintu taxlubu al baqara al kalbu yaxrusu al ghanama al jamalu yaxmilu al al xatoba al waladu yaqtofu al warda. Gis ma noonu da ngay def, da ngay ñëw rek boo xoolee baat bi concentré wu si rek da ngay ñëw jëmi jàll. Kon def naa te leçon bi loolu la woon, di jaa def bu baax a baax si beneen leçon, di dig daje ba beneen leçon insha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.